leen ñu suñu xaalis fay leen ñu suñu xaalis may leen ñu suñu xaalis fay leen ñu suñu xaalis fay leen ñu suñu xaalis may leen ñu suñu xaalis fay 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 leen ñu. Jox-moi sec, mon général. waxoon naa leen ko bul bàyyi ko kenn mu il bàyyi ko kenn mu ne ma naa loolu jël baaxul si a sekk dëgg bopp nga doyal ko amul Sénégal dogal baaxul du jël ne ma naa ci jël raay man dama maa gën a fi kii bi loolu la kii bi da ngaa dëgër buuf rek yow yaa ma bett waaye ni sa xel yu rëy yi loo ko mën a daw ñëpp a daw ma daw te digaale ko say nawle ca tasaaroo bu njëkk laa dem sama yoon man xaw ma fu ma moo ma bett si a sekk moom nu mu mujjee xaw ma ko def naa ne yow nijaay yaa ma bett yow ba nga xamee ni yéen du ngeen ana policier yi ana policier yi ana policier yi ay la waay ndaw kii de moom ay daalam sax ñëw ko fam yow di nga kii ana maam ba. yow xoolal bâtiment yi fii du sa kër de xoolal sama kër. du sa kër dama jaawale kër yi yow jaawale nga kër yi su fa say daal maama ne dugal si biir maama ne fi dama kër ga incha allah ba suba ñëwal man fi moom la yar ma fi génne waykat na ngeen ko bàyyi na ngeen bàyyi waykat ba mu ne dina digal ba léegi réussir gun benn point na ngeen bàyyi ba xoolal dimbali ngeen xaw leen ndaw la ngeen wax ba ngeen dawee kii fàtte daal kii gàtt daal yow dama wëri say daal sombi lu ngeen mënta naa yéen a ma bett yow sore daal sax yow non ñi bi yaaxal man yow boo ñu seet gaa yi a ngi ne ko dan Cheikh fu mu dugg gaa yi dugg fa nan ko jàppale nan seet Cheikh dafa dëgër bopp bi ma demee naa leen toppale ma man xam naa yoonu gaa yi Cheikh di jël yoonu gudd yi bu ñu ko jàppee moo xam man mënu maa génn fii ah doo dem. maa ngi rentré dootuma génn di la si ngoon gi waaw mamba nag maa ngi dem man dama seeti ji mamba maa ngi dem. man waxuma lay waxi gi man génnatuma ma nga demee na fi nit ñëw di ma laajte nga ne ko maa ngi fi dégg nga mooy liggéey problème waaye dimbali ma bett nga ma la ba nga xamee ne bu ko soobee du ko daan nga ci loon duggee yéen a ma bett oui sama ndey dama lii xaw ma kañ laa gëj a def sama àdduna man de dara jaaxal ma lu dul góor ñi daw dara mu la jaaxal ñu ne mu sama la ñun di mu tàngee rek ñu daw bàyyi ñu man de maam sama nijaay bett na ma man de sama ndigg liy wekkeeku man waxatuma seeni wax man waaw maam ba duggul fi yow daal doy nga waar yow fu ne war naa la fa kalaam laay juuf laa jógee nii yow waaye yow it maam ba li nga def maa yëf yi leen nee naa la bul ma sori déglu rek yow lu ma la wax bul ma sori ma ne boo ma wëree yow nga daw maam ba saytaane nga dugg suñu diggante ana say daal ana mu man de xamul ko ci su may daal damaa xam lu ko jëlee ci man du dawuma de xaw ma damaa xamul koy lu ko jëlee ci man nguri yow amoo la wax noppi nag kenn ku ne dem këram rek waaye kii du Cheikh yow noo mujjee gaa yi maa ngi la gis ñu ne la dem maa koy xam lay amuleen lu ngeen di def lu dul di daw yéen a ma rusloo man waxuma dara ku daw waaye coono gi ngeen wax rek kan moo daw man sama ndigg laa ngi nii di bëgg yow toog yow kaay jógal li ñuy réglé ci kër ga laa koy réglé ak yow dootuma dal mukk waa jógal rek jógal dootuma leen topp ci dara waa jógal rek kaay rek kaay li may réglé ak yow dinaa ko réglé ci kër gis nga ma daw da maa gis ma daw kon laa dawee da maa gis ma daw ma fenn lii coono ngeen ñu teg amuleen fu ngeen mujj ñu dul di daw policier bi ma daax soo met ko soxal ma ne baal ma policier yi ma pap ba ngeen xamee ni mënu leen lu ngeen di dawe lu ngeen di marché lu ñu ci pat doomu aadama yow gaa ñëw ah Cheikh ba ma fu mu demee marché moo baaxut yàlla baax na boy sama boobu daf na de wala boog Abdou l'homme fort du port fond du Kajoor fii si Kajoor Kajoor baay affaire bi daf na metti billaay wallaay man du ma nar a bàcc waaye man xaa gisoo taay sama boîte bi waaye du ma ko bàyyi li gars yi te nan nen baay Badara sa baay